asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñ chaîne YouTube bi ñuy jàngi anglais di wax rek képp koo xam ne ni abonné go rek abonneel boo abonné nga bës ko notification bi aywa ñu dem ci leçon bi tey lu ñu jàng mooy useful verbs and expressions maanaam ay verbe yu am njëriñ yu ànd ak ay expression dañuy jàng verbe moom mooy ay jëf bu ci njëkk mooy to drink buñ ko waxee moom mooy naan to drink moom mooy naan donc toujours fekkee verbe bi dafa am to ci kanamam mooy wane na jëfandeeguñ ko moom lañuy français wax l'infinitif. Example: I don't drink beer. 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 Duma naan sàngara. I don't drink beer. I'm a Muslim. I don't drink beer. Donc jullit laa duma naan sàngara. I don't drink strong coffee. I don't drink strong coffee. Dumay naan café bu fort. Donc loolu ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy eat. Donc eat buñ ko waxee moom mooy lekk. waaw lekk moom la ñuy tuddee eat. donc to eat moom mooy lekk. Example: don't you eat meat. Don't you eat meat. Don't you eat meat. ndax dooy lekk yàpp. Don't you eat meat. ndax dangay lekk yàpp. ndax dooy lekk yàpp wala ndax dangay lekk yàpp. donc bu la neex nga ne I don't eat meat. du may lekk yàpp. beneen bi to smoke. donc to smoke moom mooy tux. waaw tux ñi dañuy def jël cigarette bi tux taal donc loolu lañuy tuddee to smoke. waaw to smoke moom mooy tux. Example: stop smoking. It's not good for your health. Stop smoking. It's not good for your health. Stop smoking. It's not good for your health. bàyyil tux baaxul ci ca wér-gi yaram. donc stop smoking moom mooy bàyyil tux. Stop smoking. bàyyil tux. It's not good for your health. baaxul ci wér-gi yaram maanaam baaxul ci ca wér-gi yaram. Stop smoking. It's not good for your health. Stop smoking. It's not good for your health. beneen bi mooy to waste moom mooy yàq. comme ça ma ne la boo yaa ngi yàq xaalis de waaw wala yaa ngi yàq sa temps ci amul njëriñ donc boobu la ñuy jëfandikoo to waste. ñi dem ci exemple bi don't waste your time on useless things. Don't waste your time on useless things. Don't waste your time on useless things. bul yàq sa temps ci mbir yu amul benn solo maanaam mbir yu amul solo bul ci yàq sa temps. Don't waste your time on useless things. Hey boy, don't waste your money. bul yàq sa xaalis. Don't waste your money. bul yàq sa xaalis. beneen bi mooy to build. waaw to build buñ ko waxee moom mooy tabax comme tabax kër tabax leneen ak leneen donc to build moom mooy tabax. waaw dinañ am expression yu jël ci ñi dem ci expression bi. I want to build a house for my second wife. I want to build a house for my second wife. I want to build a house for my second wife. I want to build a house for my second wife. dama bëgg tabax kër ngir sama ñaareel bi. waaw I want to build a house. dama bëgg tabax kër for my second wife. ngir sama ñaareel bi. I want to build a house for my second wife.
donc dama bëgg tabax kër ngir sama ñaareel bi loolu lay signifier. beneen bi mooy to travel buñ ko waxee moom mooy tukki to travel ñu am beneen to go home moom mooy ñibbi to go home moom mooy ñibbi donc I am going home moom mooy maa ngi ñibbi I am going home maa ngi ñibbi. Example, it's time to go home ñibbi jot na. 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 beneen bi moom moo nekk to wake up buñ ko waxee moom mooy yeewu nelaw ba yeewu donc to wake up. ñu dem ci expression bi wake up is getting late donc getting wala nga ne getting is getting wake up is getting late yeewul mi ngi naaj ñu dem ci beneen bi to bring moom mooy indi to bring comme la indil ma lii jot ma lee donc to bring moom mooy indi. Bring me a chair am na ñuy wax chair ci mi bring me a chair or bring me a chair indil ma ab siis donc indil ma ab siis bu la neex nga indil ma bring me the chair moom bokkuñ. donc beneen bi mooy to lift buñ ko waxee moom mooy ëkkati wala dukkat. For example, can you help me to lift this suitcase ndax mën nga ma dimbale mu ëkkati valise bi. beneen bi moo nekk to be thirsty buñ ko waxee moom mooy mar donc comme mar naan donc to be thirsty moom moo nekk mar naan. Example bu ñuy give her water she is thirsty moom mooy may ko ndox dafa mar I'm thirsty dama mar boy give me water I'm thirsty may ma ndox dama mar. ñu dem ci beneen bi moom mooy to be old moom mooy màggat maanaam ku màggat nit ku xam ne dafa âgé moom lañuy wax donc to be old. ñu dem ci exemple bi my grandfather is old now moom mooy signifie suma maam dafa màgget léegi. My grandfather is old now sama maam dafa màgget léegi. donc grandfather moom mooy maam bu góor fu nekk boo bëggoon wax maam bu jigéen grandmother my grandmother is old now. To cry moom mooy jooy donc jooy to cry. Example, don't cry everything is going to be alright. mu ne ko ci bul jooy léppay baax lépp dina jaar yoon. donc bu la neexee nga waxee ko beneen façon don't cry
everything gonna be alright. Donc is going nga ne ko gonna be alright. Don't cry, everything gonna be alright. Bul jooy, lépp dana baax. Don't cry, everything gonna be alright. Wala is going to be alright. ñu dem ci beneen bi. To teach moom mooy jàngal. waaw comme dañuy def nii rek, donc jàngal moom mooy to teach. Example baa ngi ni. I want you to teach me English. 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 Dama bëgg nga jàngal ma anglais. waaw. I want you to teach me Arabic. Dama bëgg nga jàngal ma arab. Oh, I want you to teach me French. Dama bëgg nga jàngal ma français. I want you to teach me Spanish. Dama bëgg nga jàngal ma espagnol. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Also, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Okay guys, see you in another class, and take care of yourself. Okay guys, see you.